dañuy fas yéene def fii yéen ak i waxtaan. Man de Alaaji Ndongo Fall laa tudd dëkk fii ci Njonge Fall. Njonge Fall nag dëkk la boo xam ne bii mi ngi ci région de Louga département Kébémer arrondissement bu Ndande waaye ci commune Ndande foofu la Njonge Fall ne ci wetu route nationale bi à peu près 2 kilomètres la lay tollool ci booy tolloog Dakar Ngooñ foofu la dëkk boobu nekk. dëkk boobu nag ci la ñu war a waxtaan tuuti ci ay cosaanul dëkk bi ndax itam dëkk boo gis mu am ay rek ko sancan yoo ko sancan nag fan la jóge woon ak lana taxan mu sanc foofu nu mu ko sance woon ak ñan la bokkal wala ci la ñuy def ay leeral tuuti xaj na nag du bari. fii di Njonge Fall nag tur dëkk woowu bariwul ci dëkk yi waaye ki nga xay moo ko sanc moo tuddoon Njonge Malick. Njonge Malick moomee nag moo ngi bàyyi ko woon dëkk bu ñu wax Pëleen déet laman Pëleen maa njàmbal jur ko waaye du moom dong la sanc lan laman Pëleen maa njàmbal dafa bari woon njaboot waaye njaboot ga kenn ku ci nekk dem sanc sa dëkku bopp ndax dëkk yi nga xay ni yii moom la sancan Njonge Malick moo sancan Njonge gi tudde dëkk bi boppam Poon Malick sanc Pëleen Poon tudde ko boppam muy Pëleen Poon tudde dëkk ba Pëleen ñu di ko dàkkante ca Poon Malick moo ko sancan Yango ba Malick moo sancan Ndër Badam Jàmb Caam moo sancan Xillari Bidiwu Malick moo sancan Palmeew Yango ba Malick moo sancan Ndër ci noonu ak sanc yi daal noonu la demee woon xam naa biñ ci war a waxtaane tey ndax Ndande itam ña ko sancan ci doy baay yooyu la Ndande ak Palmeew ak Njabi yëpp ci la Njabi moom yoro Njabi ak Biraan Njabi ñoo ko sancan waaye ñii moom benn la ñu woon yàlla dogal nag Njonge Malick moomee bi mu sancee fii moom nag sancul woon ci penc mii nu nekk dëkk baa ngi man fële ca ginnaaw foofee mu nekkoon ci wetu fële ci soowu penku dëkk bi fa la jëkk na ne bañ fa jógee ñu dem fa ñuy wax dëggit bañ fa jógee ñëw fii ci gent bu mag bi bañ fa jógee la ñu demaat fa la ñuy wax Njonge sanc loolu lépp ay sancaan la fekk na xañ na Njonge Malick nelaw na waaye ay doomam di toppale dëkk bi di ko toppalaat ba ci fii nu nekk fi mu nekk nii nga xay mooy penc mi nu nekk tey dafi defee waxtaan wi moom ñu ngi ko sanc 1966 ci la ñu ko sanc fii ñu nga bàyyi ko woon fële ca guy gu maggee di dëkk bu am tarix nag dëkk bu bari lu nga xay lu ñu mën a waxtaane la ndax fii ci Njonge dëkk la boo nga xay ni bii yu baree bari dafee jaaroon ay donga lañu nag yu nga xay ni yii yàgg nañ ci ndongo gi waaye nag itam leneen la ca def mi ngi fi woon ca baloo lay xew ndax ba ñu nee laman pour tëccëru laman bi mi ngi ñu ko doon suyee ndax laman Pëleen maa njàmbal doom ji mu sancalul fi baram laman nga ndax dafa na mu lamane woon Pëleen na la bëggan ay doomam doon ay laman fa ñu doone Njonge Malick nag moo doon laman Njonge gii moomee nag moo sanc dëkk bi sanc gi mu ko sanc itam dëkk bi dëkk boo xay ni bii dëkk bu yàgg a dem ak boppam la wéeru ci kenn du woon seen mbir ndax du seen ndono du seen aada ba demee Pëleen dédd ba fii mu nekk ñu sant Faal la fa gën a néew waaye ñooy laman ya boo dikkee fi ka saalika naka noona ba may wax loolu nag li ko waral dëkk la boo xay ni dañoo jaxasoo nag sëriñ si waaye dañoo jaxasoo woon ak ceddo yi ndax ku musa am ñaari doom benn ba day dem jànge benn ba dem dagu ji fii nag suñu jàmbar jooju ñu wax maam Cheikh Issa Diène dëppal na fi néegam yi tudde ko Màkka muy fële moom sañcee dëkk bi yóbbaale kii ba muy dem xabaan la yóbbaale genn wàll gu dëkk bi loolu si cosaanu dëkk bi la waaye dëkk bi nu nekk itam jàmbaar jooju ñu naan ko ci barma fii la ganee jamono fi la mos si dëkk nag xanaa dem ak a ñëw ba fi la wàcc liggéey armeelam baa ngi nii ci ginnaaw xam naa dee sañ ci def ay waxtaan ba ci kanam fii nu nekk daal dat boobu lañ ko sanc ñi ko sanceen itam ñun ñi bokk nañ ci ñi nga xay ni ñi ñoo jële woon dëkk ba fee andi ko fii waaye ca ndigalul mag ña nag la woon mag ñooña nag ñu ngi wàññi ko ba ñu ciis xañ na ba réew moo tax itam ñu bëgg leen cee defal ay waxtaan ba ngeen xam seen cosaan muy dëkk boo xay bii nag ci li ngeen gën a xam mooy jom fulla ngor yooyu ci la ñu doon dund
ay buntu kër a ngi fi nag ñu baree fi dëkkit nag ndax population dëkk bi li ma ko noppee xam 548 la woon waaye am na ban recensement bi fi war a jaar ma xam naa 700 yooyu dina ci war a dem 700 yi nangam ci population bi kon ñu fi dëkk xaw naa takku ñu fi dëkk itam am na fi ñu sant Faal naam ñoo fi ëpp waaye ñoom dong dëkk ñu fi am na ñu sant Njaay am na ñu sant Ñang am na ñu sant Sow am na ñu sant Ba am na ñu sant Wàdd sant yooyu buntu kër yooyu ñoo fi ëpp fi mu nekk ni si jamono ji nu toll am na sax ñu sant jenn ñu fi dëkk ndax maam Cheikh Issa Diène ne moom may wax maam Cheikh Issa Diène moom may wax ab seetam a ngi fi ku ñuy wax suñu Bada Diène te moom it këru boppam la yor kon bu ñuy lim ñi sant yi ne ci dëkk bi dañ ko ciy boole ndax ci la bokk mu di jàngalekat ko yor daaraam yor fi këram itam nag waaye nag dafa dekkal moom itam sanc maamam ndax Cheikh Issa dëkk na fi maamam Sëriñ Basiru Diène mag ma dëkk na fi moom mu ñëw dëkkaat fi kon ñooñu suñuy sëriñ lañu naam waaye suñu dëkkandoo yàgg lañu dëkk bii nag ni ma leen di wax rek ci noonu la ñuy doxee ci anam gu mel noonu li nga xam ne lii nag lañ ci war a dolli boo gisee ñuy wax lii bëgg gone yi xam nan fa ñu bàyyi ko woon waaye la jiitu loolu ba ñuy ñëw Paleen Dedd Pon Malick la woon ba ñuy ñëw Paleen Dedd Maxafaal la woon ak ñuq ñoom ñoo jóge woon Namaniru ci ginnaaw Jolof la waaye wax nañ ne réew mu ñuy wax Gerag la ñu jóge woon jaar Namaniru duggee Jolof ba ëgg si fii moom ba muy dikk Paleen Dedd fekk na fa ay naam ku ñuy wax Jaal Sàmb ñoo ñee sant Sàmb ñu fa yàgg lañu fa la leen Paleen ya sant waaye jëmmi jamono dañoo man suux ci biir Paleen ndax ci la ñu mujj njël tey soxna ñu jëlantey soxna ba jaxasoo ba ñoo ñee sant Sàmb seen buntu kër yaa nga fa waaye teewul laman Paleen bi moom Fall la sant fi ne ci jamono ji ñuy wax ku ñuy wax Ousseynou Fall sëriñ Ousseynou Fall moo fa nekk di laman Paleen foofee nag lañ jóge woon Njonge Malick moomee nag moo fi jur doom yi yu bare bari dama koy gàttal ndax bëgguma koo guddal waaye xam naa ki ci gën a siiw ñu déggan koo xam ci Kocc Barma di ma xuréeja Demba Xole Kocc ma xuréeja Demba Xole Kocc ma xuréeja ko ma xuréeja Demba Xole moomee nag moom la Njonge Malick jur xam naa noonu la tegalaatoo ba ñëw ci nun ñii di xay ay seetaat lañu man mii sama baay Kocc Barma lañ ko tuddi waaye ci turu Njaga lañu koy wax ñenn ñi naa ko Ablaay waaye turam dëgg-dëgg moo doon Kocc Barma kon ñun ay seetaat lañu sama baay mooy sët ba ak i natt ngom doomi baay yi fi nekkal la ñu defal nag pexe dëkk bi dañu yàgg ci jéem a def ay pexe ak jéem a seet aw doxalinu jamono ñu def ko nag ñaari buntu kër lañu waaye ñëpp a bokk mel na maam buntu kër bee ñoo féete woo buntu jàkka ji buntu kër bi ñoo féete woo laman gi waaye ñoo bokk mel na maam kenn ku ne mën ngaa remplacer sa morom ca anam nga mu féete mag ñi ñoo doon tërale noonu rek doxuk jamono nag moo dox ba ci fii ndax lii nuy wax mag ña daana ko wax ak nun waaye daawuñu ko tënk ci ay kii xañ na wala buñ ko tënkee ci kii defuñu ko ci benn kii léegi nag yii xew léegi jumtukaay yu bees yi xañ na moo tax xale yu bëgg koo enregistré nii loolu daal laa noonu dinaa ko wax ci cosaanu dëkk ba fekkee doyul ñu dolliwaat leen ci ba mu gën a doy ndax itam mën nañ ci waxtaan lu baree bari ndax dëkk bii ñi nga xay ni dañ daan wax ceddo yi daan nañu am fu ñu daan jaar ak moom ndax daaw demba ya nga fi dégg daaw demba mu mag ma rek lañ leen tudde ba fi mu nekk daaw demba yi ñu ngi ci dëkk bi waaye daaw demba yi lañ leen tudde ndax daaw demba mi nga xay ni mii mooy mu mag mi nga xay moom mag ñi boo déggee géwél yooyu naa daaw demba borom baax a gën dafa amoon aw fasam tudde ko baax a gën ñu ni ko lu mu wund mu ni ku am lu ca ginnaaw baax jëlal man baax doy na ma boo déggee naa ceeb ma ca njuróom yaa tam boobu dafa bayan bari dugub at mu nekk muy bari dugub juróom yow sàq ay juróom ay sàq la woon dañ koy semb waaye fu mu waaye mos a jógee sax jaaxle boo dikkee mën la demal boo ci jël yóbbu ba ñu réew mi yëpp ñu naan ceeb ma ca njuróom ya di wax daaw dem ba borom baax a gën yooyu yëpp ay jaar-jaar la woon muy dëkk boo xay ni bii tam boo xoolee ci histoire damel yi fi jaar yëpp mën naa ni moom a bokk mel na maam ba ci daaw dem ba moom ma lay wax te bu dee daaw dem ba xuree jëmboñ nag moom moo mujj a falu fii ginnaaw bii nga xay ni bii la damel Samba Yaay nekk mbëjeen gii damel Samba Yaay ba mu nekkee mbëjeen kendalam daana nekk ci àll bii nga garab yi daqaar gu féex gi woon ci njonge sañ léppanti kendalam daana ko fa defe si ak dafa àtte am na geneen daqaar
geneen guy gu nekkan fi ñu naa ko guy jàmboor moom mi ngi fii ci gent bi am na geneen mi ngi guy jàmboor ngi fi ci gent bële am na geneen garab boo xay ni gii beneen tund boo xay ni tund xërëm bu ceddo yi mosaa di def seen xërëm yi ak yooyu ñu bëgg a def foofa la ñu koy defee kon guy jàmboor fii la ne tund xërëm fii la ne armeelu Kocc Barma bi mu gaañot fii lañ ko doon ma nga fee loolu bokk na ci histoire dëkk bi muy dëkk boo xay nag nit ñu yàgg a déggóoluñu di nit ñu yaru nit ñu nangoo liggéey ñu xam seen bopp waaye ñu am personnalité ñoo xam ne ñii ci yett yi ma leen waxal ne la moom lañu ëpp ci seen dund te mooy jom fu la ngor ku leen ca wooñu wuy ci la waaye ku leen woo ca leen mën nga leen caa bañ a gis ndax loolu du seen dono te xam nañu seen dono te loolu lañ fas yéenee dund loolu daal laa leen doon mosal ci histoire dëkk bi jërë ngeen jëf ñoo ngi leen di sant di leen gërëm